takfurun bi nga ko fàttalee ñaari loo xam ne ba noppi moom sëñ bi da ko wax ne ko fa ha ana ad'uka wa ashkuruka bi hadihi al-xasidati man nag tey damaa taxaw jëfe seen liggéey da wax na ngeen ma ñaan kon maa ngi lay ñaan wa ashkuruka tey maa ngi lay sant ci xasida gi muy bëgg a wax tàmbale ko alhamdulillahi alkarimi dil minan ala istighali bi furudin wa sunan kon xasida yi jaamu yàlla la yoo xamante ni mun a makaasi bi suñu tubaab waxoon ibaadaatu maa xasida mboolem jaamu yàlla yi dafa nekk ci biir ndax li ñuy wër ci jaamu yàlla mooy almazaya mooy ay fay te nee na xasida yi kullal mazaya jamaa lépp luy ay fay rek mi ngi ci biir xasida yi jeexit yooyu nag lu am solo la ndax jeexit yooyu mooy nit istaarul kaamil bi yàlla suñu borom soxla maanaam suñu borom li mu soxla ci ab jullit mooy jeexit yi si ñi jàpp ten bi def moo tax képp ku jóg songu xasida saa su ne war ngaa tiit ndax lii ñuy bëgg a wax soo ci nekkul rek amagoo dara ci xasida da nga ci nab na bi moo tax murit boo ko laaj ñaari ñu la ñu ngi ci nab na bi ndax murit yi dañoo baax te yéene ñëpp jàmm te bëgg ñëpp lu baax moo tax ku ñu gis rek dañuy gis yow lu baax waaye nag bu la kenn gën a xam sa bopp nit ku ne damay wax gars yi ne man neexumaa jay ndax damaa xam sama bopp ndax ku fanaan yow dong yeewu xam li ngay def nit naan la góor yàlla war ngaa xam sa bopp lii daa baax di ko wax wala xëy na sax lan ne ci moom la lay jàppee te loolu sax mooy jikkoy murit waaye nag bu mu tax nga fàtte li nga doon ndax sëñ Sam dama dégg mu wax ni sëriñ bi dafa wax ni bu nit ñàkk laa xam balay waxal sa yu baax na nga ko bàyyi ak la muy wax te jël sa xel def ko si ñaaw yaa ngi def te xamu ko sax ma koy tudd